waroon na ko fa jàngee ci leçon ngir bañ a daanu ci ndëgg sërëx bu ñu sukkandikoo ci Moussa Fall yéen a bi xëy duñu dégtal ki nga xamante ne mooy imam Cheikh Ahmed Cissé kaddu yu tegginewul yamu ne moom la yëkkati jëmale ko ci diine ji ba tax na yéen a bi xëy duñu dégtal ne Jamra jébbal na ko kayitu clamé porté nañ ko plainte béykat yaa ngi jooy ci njëgu kilogramme gerte gi ne du ngeneel 275 francs xeeb nañ ko ne bu sañoon yëf yi yokk ndax jafe-jafe tënk mbéyum Sénégal yéen a bi di Le Témoin mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe yi nga xamante ne yenn saa askan wi dund ko ci wàllub yoon te tamit acte notaire di ñaari mbir yoo xamante ne yite woon nañ ko acte notaire ak certificat médicaux yenn saay mu jur jafe-jafe ndax amatina solo moom la Le Témoin bëgg a xam mu ngi ñuy dégtali tamit lu waaju ci maanaam wàllu diplomatie bu njiitu réew Macky Sall ak Union africaine ak digganteem ak G20 mu ngi ci yéen a bi di Le Témoin yéen a bi di L'Évidence mu ngi ñuy dégtal CAP di kuréel gi boot taskatu xibaar yi soobu ci combat fexe ba Papa Alé Niang génn ndungu siin delluwaat ci njabootam ak mun a doxi soxlam mun a soobuwaat ci métier mi yéen a bi ne teende falu ñaxtu amal nañ ko démb joxante nañu sax dig daje ëllëg ci àjjuma ji ngir amal doxum ñaxtu ci mbeddu Ndakaaru CAP yemu fa fas yéene nañu jébaane ñaxtu gi ni mel fépp ci àddina gi yéen a bi xëyduñu ko yeggee ca Mbour itamit mbirum jardin public bu Mbour ga fa jur coow askan wa ñoom ne am nañu mbetteel ci maire bu Mbour di Issa Sall mu ngi ci yéen a bi nga xamante ne mooy L'Évidence mu ngi ñu dégtal analu tax procureur wóoloogul Ahmed Cissé gannaaw kaddu yamu yëkkati te ñu ne rafetul ci diine ji mu ngi ci yéen a bi di L'Évidence yéen a bi di Direct News xëy wutali commune bu Djirnda xëy na xuus ca ndox ma yéen a bi ne lim bu takku ci ay élèves yaay bawoo ca Fambine ab dëkk la gu féete ca commune bu Djirnda saay su ne ña ngay gàddu seen saak ak fëy daanaka di xuus ca ndox moomule ngir mun a jàngi ji ca Djirnda yéen a bi ne coono yu métti moom la ndongo yooyu le di dund ca biir ndox ma yenn saay ñu daanook seen saak ca biir ndox ma yenn saay ñu jëlee ca gaañu yéen a bi ne atum 2008 ba léegi ña nga ca tolof ndax fañ waroon a jaar ngir mun a yegg ca Djirnda jaarukaay googe moo mujjee nërmeelu ba tax na wóoratul ña ngay woote ndimbal di woote wàllu ca Fambinde ma nga ca diwaanu Fatick yéen a bi critique mu ngi ñuy dégtal lu waaju ci wàllub métier tasum xibaar yéen a bi xëy ñu dégtal ne gàllankoor gi taskatu xibaar yi am ci jamono ji am ñu ci joxoñ baaraamu tuuma ku jeeg politique beeg nguur bi yéen a bi xëy ñu ko leeralal ay droits de l'hommiste ñoom itamit àddu nañu jëm ci dem ci Papa Alé Niang am liberté maanaam mun a génn ca ndungu siin gamu ne yéen a bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk yéen a bi di critique xëy duñu dégtal njiital assemblée nationale marathon budgétaire bi war a door tey ci pencum ndaw réew mi jëm ci kopparu Sénégal gi mu war a doxee ci atum 2023 yéen a bi di 24 heures mu ngi ñuy dégtal lu waaju ci coowal achat d'armement gañu xayma njëg ma mu toll ci ñeent fukki milliards ak juróom te mu jur coow ñu moomale ko ministère gi yor wàllu environnement bokk na ci la ca xew yëpp ak nag na ca ministre Karim Fofana leerale yéen a bi ne des na ba léegi yéen a bi ne scandale yi fi jaar te jëm ci ay ministre ak directeurs généraux te kenn ci ñoom munta leeral jafe-jafe yi ni mel moom la 24 heures xëyee yéen a cabinet taskatu xibaar yi xëy nañu démb amal téléphone ñaxtu ca maison de la presse Babacar Touré ngir fexe ba Papa Alé Niang am afia dellu ca njabootam ca na mu gën a gaawee waaye nag googule téléphone ñaxtu média yi maanaam taskatu xibaar yi wéetuñ ca ndax société civile ma nga foon rawatina kuréel yi kuréel yi yëngu ci wàllu àq ak yelleefu doomi aadama. yéen a bi di Libération xëy duñu dégtal Seydina Omar Touré mi am leen teg yoon jëm ci wàllu procès bokk na ci digganteem ak Cour suprême yéen a bi mu ngi ñuy dégtal lu waaju ci dossier googu lekk fa mu toll ak fa muy mujjee. Birame Souleye Diop bi tamit wax na ci wàllu cumul de mandat ne kenn mënu ko tànnaloo la mu bëgg ñaawlu na sax ñi nga xamante ne ñoo ko doon jébaane ci réseaux sociaux yi
ne ñooñee fu ñu ne woon ba muy fallu maire ñooñee daanaka ñu bari ci ñoom jotuñoo sax woote mu ngi ci yéene kaa bi di Libération. yéen kaa bi di Source A xëy di ñu dégtal kawteef soxna si di Nicole Faye doon étudiante ci wàllu master 2 ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru yéen kaa bi ne dafa wannu lor ba jaaree fa am liir waaye nag liiram googe daf ko mujjee faat yéen kaa bi ne ndax kam ko joxoñ ne moo ko def waaja def ko wor yéene cabinet soxna soose kamu joxoñ ne moo tax mu wànnu lor ba doom muñ caa juddu ab responsable APR la gu dëkk ca Jidda Caaroy Kaw yéene cabinet bu ñu sukkandikoo ci étudiante bi di Nicole Faye yéene cabinet di Source A yi tamit des ak ñun ci gaañu yamu am ci moom Sadio Mané ba munagul football ci ndorteel mondial bi xëy na waaye nag Amara Traoré mi fi doon tàggat équipe nationale joxe na ci xalaatam ne li des mooy ñi des ci équipe nationale te war a jonganteeg Hollande nañu fexe ba tamit wone fulla ak fayda fa Sadio Mané doon teewal équipe nationale nañ ko fa wutu waaye nag bàyyiloo na xel équipe nationale rawatina Aliou Cissé mu fexe ba itamit sóoraale Hollande ndax dañu faral di jaar ci couloir yi bu ñuy football maanaam ci laaf yi nañ leen bàyyee xel bañ leen a may dara ci googu lépp jongante bu ñu sukkandikoo ci Amara Traoré mu ngi ci yéene kaay bi di Source A sax la ñuy fas yéene tàggatoo ak yéen ci xeetu yéene kaay yi mbokki lu nuyoo tàggoo lu jiw a jeexul jógu fa tàggatoo jot na ci xibaar jaajëfal Jacques Gabriel Pereira mi ne woon ci machine bi mbokk yi di leen jaajëfal ci kóolute